leneen li nga xam ne dañ ko bëggoon laaj bëggoon itam nga gën cee yaat bu baax a baax ndax bu ñu doonee ay jullit ni ko sëriñ bi waxee rek ay taalibe lañu ci biir loolu itam li nga xam ne loraange da cee nekk te muy loo xam ne jullit bu nekk war nga ci bàyyi xel rawatina nag ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu yaakaar Sëriñ Tuubaa ñu bëggoon imaam nga indi ñu ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo maanaam seen awray bopp ngir bànneex. istimna masturbation. waaw li ci aju ndax itam ak tontu woon nañ ko fi daaw. al istimna al imaam Shawkaani taarifa ji benn téere bu am solo xukmu al istimna ak tudde al imaam Shawkaani borom xam mag a mag la taarifa ji téere istimna borom xam-xam yi ci mazhab mi dañ koo xaraamal imaam Ahmad nag nee na moo ma gënal njaaroo waaye sax na ci Omar mu wax ni yàlla rëbb na kiy sëy akub loxo suñ borom it mi wax nañu ñi nga xam te ne dañuy sàmm seen pëy yi illa ala azwajihim loolu ci seeni soxna daal ci leen fa ma ni bi taxaa wara adalika képp ko wut bànneex faneen fu ci soxnaam ci la borom xam ne sukkandiku ni istimna muy masturbation dafa araam. jërëjëf imaam yaakaar naa ne ñooñu dégg nañ ko kon dafa mel ne am na ku ne ci ligne bi dañ koy jël asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngeen siyaar bu baax a baax. di leen siyaar di sant imaam Xaadim bu baax. xam naa tiit lool rek doole ko di leen jéggalu yéen ñëpp. te itam imaam Xaadim ñu ngi lay ñaan nga waxal ñu nan lañ mën a def ba mucc. nan la ñuy mën a def ba mucc sëñ bi ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax. waaye imaam Xaadim ñu ngi lay ñaan nga waxal ñu nan la ñuy mën a def ba mucc. jërëjëf yàlla na yàlla boole leen taxaw yéen ñëpp salaamaaleykum. jërëjëf waaw imaam ma nga nañuy def bu mucc yaakaar naa loolu it lu am solo ndeysaan yàlla ko yàlla sàmm te musal ko comme ni mu ko sàkkoo ndax borom bi moom lépp lu ko ab jaam ñaan rek mën na koo may comme ni ko sang bu tedd ba Cheikh Saalih daa waxe nee na yàlla li mu yor lépp doyewu ko dara walillahi xazaa'inu samaawaati wal ard te doyewu ko dara tamit mucc nag maanaam laaj na lu jafe muy mucc jafe na ba fa jafe yam ndax la tax mooy ëllëg yonente yi su yàlla meree meram mu tàng mooma ñoom ñëpp dañoo xam sallim la ñuy wax yàlla ñu yàlla musal kenn ku bopp sa bopp kenn ku nekk sa bopp ngay tal Seydina Ousmane nee na bu fekkoon yàlla dafa wax ni yéen ñëpp aljana ngeen jëm ba mu des kenn damay jàpp ni mën naa am man mi may ko Seydina Omar Seydina Ousmane ni bu yàlla tegoon aljana sawara te xamaguma fan laa ci jëm damay ñaan yàlla mu def ma ab doom benn yoon moo tax ku tedd ki nee na balaa kenn ndamu na nekk biir aljana ñu naan ko démb doon bis penc kon mu ci yombut kon waaye nag suñu borom mën na ko yombal ab jaam ndax li tax mucc yombul mooy wallahi mbokk yi da nga gis koo xam te ne day jaamu yàlla lool dem ba ay minutes yu néew teemu tax mu teemu faatu mu def loo xam te ne suñu borom te la koy meree bëggul ko sawara gis koo xam te ne mooy yàlla loolu ma def ko dem ba ay waxtu yu néew tee koo faatu suñu borom xiir ko def loo xam te ne mën naa am nit ñi di ko gis sax tax mu dugg aljanna kon suñu borom moom mooy musalaate waaye nag mooy assalaamul mu'minul muhaymin moom mooy assalaam mooy may jàmm te kum ko may nga am ko jàmm nag jàmm bi bu ko bëggee am mucc la muy njëkk def mooy na sàmm digganteem ak boroomam sàmm digganteem tamit ak i moroomam sàmm digganteem ak boroomam mooy li ko suñu boroom digal nay def lam ca man lam ko tere mu bàyyi lépp sàmm digganteem ak i moroomam mooy mu yéene leen jàmm ci ab xol Sëriñ Tuubaa wax na ko niyatul xayri xawlul xayri fi'lul xayri yéene lu baax di def lu baax di wax lu baax ñëpp yéene leen lu baax wax lu baax nag bokkut ak maanaam li ñuy wax ñàkk am position maanaam lu ñuy wax rek ngeen leen noonu la kay ngir bëgg a mucc rek déedéet bëgg a mucc ci ay wax mooy suñu waxee dëgg nga ni noonu la suñu waxee lu dëgg nga ni du noonu loolu mooy mucc ci ay wax lu jafe la yonente bi nag nee na al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi nee na jullit dëgg mooy koo xam ne musal na jullit yi ci làmmiñam ak loxoom
làmmiñ moom ñaare ku lab rek moo labal làmmiñ ku lab ci àddina fii wala alaxira moo labal moo tax bu cër yi di wax ëllëg suñu borom di leen wax loo naan leen wax leen di diw def làmmiñ naan man la jëwloo woon man la nangam làmmiñ moo ci gën a metti moo tax boo seetloo làmmiñ ak pëy ñoo ëpp ci li lor doomu aadama moo tax fa kubkibu fiha hum wal ghaawun wa junuudu iblisa ajmain suñu borom neen dañ leen di këpp ci sawara la tax mooy seen pëy yi ak seen làmmiñ yi gën a lakk ci sawara si ndax ñoom ku loru la ñaari ñoo lor muy awra ak làmmiñ ku loru ñoo lor ñaari bànneex yooyu mar sëñ Tuubaa nee na képp kuy wétlikoo nit ñi xamal nar ngaa torox ne deen wétlikoo yàlla waaye kuy wétlikoo nit ñi rek xamal nar ngaa torox kon ku bëgg a mucc kon da ngay fexe ba même booy wétlikoo nit ñi nga jëm ak ñoom ci yàlla rek noonu sëñ bi waxee waaye nee na képp kuy wétlikoo nit ñi ba yóbbu leen ci sa bopp yow mbaa nga yóbbu leen ci seen bopp ñoom nee na da ngeen di ànd dem sa war waaye képp kuy wétlikoo nit ñi luñ la xëcc nga yóbbu leen ci yàlla nee na boobaa ñoo nga ko jot sa bopp kon sëriñ bi moom jàngale na lépp jàngale nit ñi mucce su mun taxaa leeral na ko ci am jàngaleem mi ngi junj rek fi nit ñi xamuñ li muy junj waxam yëpp junj la yàlla ko yàlla sàmm te aar ko nee na fii rek la nekk leen foofa rek te ngeen def malaaka yi ñuy seeni nawle allahu akbar xoolal wax boobu lim làmboo nee na foofa rek la waaye dani foofa rek la ba aljana day neex day baax ba aljana wax yooyu sëñ bi dañ ko seetluwut waaye dafa am lu mu làmboo lu bari mooy nekk ci ak njub nekk ci lu baax di ko digle di ko wax di ko jëf yéene ñëpp jàmm la Sëriñ Tuubaa waxoon jàngale ko mu leer nañ ñi mu bind ko teg ko ay doomam ñëw confirmer ko ay sëtam ñëw confirmer ko mais ñi fi te jotoo xalifa nee na loola ku ci nekk moom ba aljana rek kon jox nañu rendez-vous de xam nga yonente ba mu rombee ñoom Sumayya dañu leen wax ne sabran yaa ala yaasir fa inna maw'idakumul janna muñ leen rek seen ma rendez-vous yéen man aljana suñu mun taxaa nee na nañ góorgóorlu suñu rendez-vous ñoom moom mooy aljana kon góorgóorlu rek fi des kon jërëjëf imaam maay góor jërëjëf leer na de leer na nañ ak Sëñ Tuubaa waaw nañu nawlanteeg malaaka yi ndax ñoom jëfe ndigal rek bàyyi tere ñu wax na ko wax nga lépp jërëjëf nawlanteeg malaaka yi mooy loolu mooy la ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun yàlla fay la mooy buñ nawlanteeg ñoom kon ñun nii noonu dañuy fexe rek maanaam duñ mooy suñu duñ def lu topp ndigal bàyyi rek te loolu mooy yoon wi jërëjëf kon am na mbokk mu ne ci ligne bi asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah si amoon Muntaxa bisimilah jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax njàng mi macha allah leer na bëri na njëriñ lool damay bëgg a ñëw rek ci baatu xuraab boobu fa baaxallahu xuraabal pour rek wax man ban saaru picc mooy xuraab moom la ñuy wax baaxoñ baaxoñ waaw baaxoñ nag dafa nekk ci diggante Thiély ak Sall Saalum dëgg nga rek ci diggante bi la nekk diggante Thiély ak diggante Thiély ak baaxoñ ak tan ak tan benn nag tan mooy lekk nit mooy lekk yàpp medd Thiély mooy këf itam Thiély mooy lii fëkk ganaar yi ci kër yi ñoom dañuy naaw ba ci kër yi mooy këf ci yeey yooyu ganaar gi jóg dem loolu mooy Thiély léeg-léeg ñu këfub liir sax waaw moo ko léeg-léeg ñu këfub liir sax li ci diggante bi nag xoraab moo tudd xoraab moom la ñuy tuddee baaxoñ macha allah ci wolof baaxoñ naa ñii rëbb ci àll bi moom xam nañ ko bokkut ak baqaar moo ragal lool waaw bokkul ak baqaar moo ragal lool ci baaxoñ la jërëjëf jazakallah xeer barakallah fiik baatu wala lii tax kaw di baax ci yëf yi ab kaw lii tax muy baax ci yëf yi waaw baax na ci waaw macha allah jazakallah xeer baatu wala bi baax na ci lool jërëjëf kontaan nañ lool jërëjëf sëñ Muntaxa kon ñu jëlaat mbokk mi ne ci ligne bi asalaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi maa ngi leen di siyaar bu baax di rafetlu waxtaan bi damay laajte ci wàllu diine lu jëm ci julli bu fekkee da ngay topp ngiru imam Malik bu fekkee da nga ñëw ci jàkk fekk jàkk joo xam ne dafa am imam
boo xam ne moo fi jiite waxtu yëpp daal. imaam ratib. buñ xasee julli waxtu bi ba pare masalan tisbaar wala takkusaan wala waxtu mu mën doon buñ jullee mbooloo ba pare. est-ce que beneen mbooloo bu ñëwee maanaam ñaar ba ñett jëm kaw sañ nañoo sosaan beneen julli boo xam ne dañ koy ànd ñoom donte dañuy julli même waxtu bi. ci mazhab bi dañ koy tere moom. ci li gën a wér ci mazhab bi dañ koy sib dañ koy tere. parce que bëgguma sax di kii waaye. bu fekkee jàkka ji am imaamu ratib la bu fekkee jàkka ji du jàkkay mbedd wala jàkkay yoon nga xam jàkka ji am imaamu ratib la bu boobaa ci mazhab bi moom la ca gën mooy bu ñuy julliwaat ñu def ko julli kenn. waaw parce que xam-xam dafa doy waar parce que waa ji bi ma ko waxee daf ma génneel benn téere boo xam ne dana ñeenti ngir yëpp dañ cee maanaam seen wax lañ ci dajalee. mais nee na amul gisul fenn fu mu ko wax foo xam ne ni maanaam loolu ma ne ko nag man li may wax xam naa ko waaye dinaa ko gën a leer. boo demee ci muxtasaru xalil wala nga dem ci mudawwana al kubra yooyu yëpp ma nga fa. d'accord. jërëjëf waay sëñ Xaadim sant nañu bu baax. jërëjëf amiin jërëjëf kon ñu jëlaat mbokk mi ci ligne bi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw imaam ñoo lay ziare di ziare mbokk jullit yi fa nekk. imaam ci jóobi. di la ñaan yàlla sunu borom defal la tawféex. amiin tey moom laajuma tey damay leeral loolu naan baaxoñ. waaw. moom lay naan corbeau ci français. moom lañu français yi naan corbeau. kon da ngay wan ne R bi corbeau. bu dee français. waaw ndax am na ñoo xam ne boo leen nee baaxoñ duñ ko xam duñu xam baaxoñ duñu xam céeli ndax loolu ñaare ñu yaroo ci àll yi ñoo koy xam. waaw loolu la ñoo ngay ziar bu baax a baax di la ñaanal yàlla suñu borom defal la tawfeex. amiin wa iyaakum. defal nu ko wax dëgg yàlla xol seet na lool ci li nga jàngalee moom. ñoo ngi jégalu bu baax a baax. di ñaan yàlla defal la tawfeex daal fu ñu toll rek da xalaat del wax amiin daal. amiin alhamdulilah yaa ngi ña nga bokk nekk ci ñoom ñëpp ñu bàyyi seen liggéey waxtu bi nga xam ne ñëpp dañuy liggéey. amiin ñoom ñu toog ci foofu di liggéeyal sëriñ bi. kon liggéey boobu ñu liggéeyal sëriñ bi yàlla na suñu borom fay ndax liggéeyal sëriñ mooy liggéeyal suñu borom rek. amiin waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf imaam kii nee na dafay julli timis ñëw ba ci ràkk bu mujj nga xam ne da ko war a yàlla mu béral nee na nga wax ko bu noppee bu jullee ba noppi nu muy war a def. day sujjóot ba'da salaam maanaam ginnaaw bu julli gi jeexee ba mu sëlmal day sujjóotaat ñaari sujjóot taaya daal di sëlmalaat. jërëjëf sëñ Sall. jërëjëf imaam kii nee na mi ngi laaj nee na waxtaanu tey wi kontaan na ci lool ci rabu àll yi nga wax. nee da cee déggoon ab xisa boo xam da koy leeral nee na picc yi naaw day daal dégg ñu ni yonent yàlla Suleymaan day xam li ñuy wax nee na nag muy laaj ba xam moo ko yonent yi nga xam ne si ne ñoo tolloo martal ndax yooyu daa nañ xam ne ci picc yi wax wala ñoom daawuñu ko xam wala yonent yàlla Suleymaan rek moo ko daal. xam nga suñu borom subhaanahu wa taala wax ni Suleymaan dama koo tàggatal picc yi. buy wayantu di jàng daawud kon yàlla daawud buy jàng zabuur téeram bi di ko wayantu picc yi dañuy taxaw di wa tayra mahshur dañuy taxaw ci jaww ji taxaw di nga mantee naaw di ko aw yaa jibaalu awi bi maaw montagne yi tamit di awante moom di way ci tamit di awante moom muy jàng waaye ngir baat bu neex moo tax Abu Musa al-Ash'ari yi mos nañu julli yonent bi salaam ni ko sa baat bi neex na de loolu jox nañu la benn kaddu ci kaddu ko alu Daawud on tiita mizmar min mazamiri ali Daawud Seydina moom ci boppam waxuma noonu picc waaye yu bëree bëri ci tànk ci janaaw yi waaye yonent bi alayhi salaam bu dee loolu moom mi gileem ñëw sëgg ci moom di jàmbat mu pare xam li gileem gi wax moom moo xotti baax mooy sangub sëriñ bi kon day ñëw ci wóor rek koy daan mbokk na ci bismillah jërëjëf imaam jërëjëf yaakaar naa ne dañuy santaat rek ndax tey moom waxtaan wi wax dëgg yàlla xam nga yonent Yàlla Suleymaan sax bokkut ci ulul azmi bokkut ci juróomi yonent yi tànn sax ñi ñoo gën a kawe moo tax yonent bi alayhi salaam gis nga bi muy Ibnu Kasiir yonent bi alayhi salaam Jibril dafa ñëw ci moom ni ko sa borom nee na nga tànn ndax da ngaa bëgg a nekk yonente képp akub jaamu bi yàlla maanaam wala nga nekk yonente ba pare nekk buur yonente bi xaw a kii Jibril ni ko Jibril junj ko ni ko tànnal nekk yonente akub jaam parce que kee dafa ñaan yàlla ni ko may ma nguur goo xam ne kenn du ko amal sama ginnaaw te yonente bi bu tànnoon nekk buur
ak nguuram mooy ëpp nguuru Suleymaan moo tax tànnul nekk buur mu tànn nekk ab jaam moo tax mu ni ginnaaw loola dootul lekk mu ko di sukkandiku lekk di soonu ndax yëfi buur la daa tëdd ci basang ba yaram bi di ci feeñ alayhi bi abi wa ummi afdalu salaati wa atamu taslim jërëjëf imaam mel ni sëñ Saalum loolu mu laaj ñoom ci picc yi boo koy walaate ci wàllu jinne yi ndax moom day dellusiwaat ci xam nga jinne moom ëggut foofu sax far ndax jinne moom bindeef la comme ñun ñu bari nga jàpp ni jinne lu ñuy ragal xanaa xamoo jinne li tax nga gis muy soppiku di ñàngal yooyu yëpp dalaa ragal jinne awut benn pexe de ndax menn xel la dañ naan menn xel jinne li ci kanamam rek lay gis kenn weesu du ko xamati ndax menn xel la ne daf laa ragal moo tax muy jéem a soppiku di jéem a changé di ñàngal di même kama talawana fi aswaabiha al-xulub jinne yàlla dafa yónni yonent ci jinne qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi jinne dañ leen dañoo yónni ci ñun wala yàlla neen damay feesal sawar nit ak jinne dañoo yónni am na yu kiimaane yoo xam te nii maanaam waxuma la yonent waaye sëriñ bi rek fu mu jaar ak ay jinne suñu mbàkk bi suñu naan moom ci njaareem ñuy dox ñu jékki-jékki gis ay nit ñu gàtt ñëw ci moom di ko ñaan ndox ñu ne ko ñii mooy sama taalibe jinne yi nga xam ne bu ngeen taxaw doon ñoom ñu tax am na fu sëñ bi nekkoon ca barab ya ci géej gi am na fu mu nekkoon foo xam te nii yonent bi waaw naa ko yoone fu mu jaar ak ay jinne fu yéeme bismillah san macha allah laaj bi de yéeme na trop moom teg si na tegsaat waaye fi waxtaan bi tolloog fi mu ko bëgg a jëmee moom daa yéeme imaam nee na da am ñaari mbir yu koy travail trop nee na li ñuy wax lépp daal moom mi ngi déglu waaye mi ngi ci góorgóorlu bu baax ci jub ak lépp waaye nee na ba muy jóge Sénégal la mu waxoon ba dugg fii ba mu ñëwee def loolu da koy travail nee na ba mu fi toogaatee ba am demukaay ak dikkukaay loolaat li mu wax it loolu doontu lu am muy ñaar yoo xam ne wax na ko yoo xam loolu la mën a seetu ci boppam waaw fen de dafa risqué moom ndax yonente bi nee na ab jullit du ko def wax naa ko fi ci émission bii di weesu na continuer tuubal suñu borom continuer te bu tuubee moo xam ne suñu borom baal na ko ndax man taaba Allahu alayhi afa Allahu amma salaf in yantahu yughfar lahum ma qad salaf suñu borom nee na tuub ma jégal na jàpp ne suñu borom jégal na ko bu fekkee tuub na te nadamu tawba la yonente wax rëcc rek ci tuub la bokk loolu dana wax mu ne ci lay mbokk mii di laaj ma ni lan mooy atteb suñu Abdou Khadir Diack lan mooy atteb maam seetaan film porno muy bon yi dafa xaraam comme ni nga xam te ni xool awray jàmbur dafa xaraam noonu rek jërëjëf imaam jërëjëf yaakaar naa ne ñiy déglu yëpp li ñuy wax ñu ngi ciy bàyyi xel ku bëgg mucc yooyu ngay wax yëpp porno yooyu yëpp daanaka dara baaxut waaw sellal gi daal di sellal jaamu yàlla ne ci lu wér nekk ci dëgg mooy li nga xam ne mooy Pastef keneen ku xalaat ne da nga nekk ci leneen yaakaar ne di nga ci am mucc doo mucc doo mënoon ne ci leneen ba noppi di mucc mënta nekk jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf imaam kii nee na mi ngi laaj ndax li ñu wax ci tukki dëgg la nee na 6 mois boo amee àll 6 mois boo amul da ngaa war a wàññi ndax loolu lu wér la tukki kay yonente bi alayhi salaam dafa wax ni rek moom tukki boo demee ba wax say soxla ba pare nee na nga dellu si waat loolu la wax na nga dellu si boo defee say soxla ba pare na nga dellu ci sa waa kër li gën a wér mooy amatul app koy app bi day aju ci ku bàyyi ay soxna lan mooy tax soxna yi mel noonu comme ni nga ko waxee woon ci waxtaan yi bisimilah waaw ku ñu jëlaat mbokk mi ne ci mi asalaamaaleykum waaleykum salaam salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh imaam ñi ngi leen di siyaare jëlla siyaar bu baax xanaa di la ñaanal rek sunu borom mu sàmm la te musal la ndax waxtaanu tey moom dafa kawe lool kawe na lool lu yàlla defal dégg topp ñëpp bëgg nañ wala bokk rafet nañ jot ñe ñëpp bëgg nañ am na solo lool ndax tey ji moom ni ko maam Maram waxe rek waxtaan wi day am nañu ñoo xam ne dama dëgg kawe na leen moom romb na leen dun de wax dëgg waxtaan wi moom ëpp nañu waaye nag yàlla defal dégg ak topp bu sa bàyyi ñaanal dañ lay ñaanal rek sunu li ñu yéenee wax sunu làmmiñ lott la waaw jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf
jërëjëf imaam yaakaar naa ni misaali waxtaan tey moom waaw jàngal nañ ci waat lu bare bare kon nag moom ñu fexe rek bëgg mucc rek te ni ci lu wér kon imaam ñu ngi sant bu baax di gërëm suñ góor yaakaar naa ne imaam loolu ok waaw kon bisimilah kon sëñ Saliou xam naa daanaka benn simile ci des xanaa ñu bàyyi imaam mu tëj rek bu ko defee waaw mbokk mi day insisté yi ñu doon wax ci mbirum jinne sëñ bi kay li mu wax ci jinne moom leer na nee na jinne yi maase sama jamono yëpp jébul nañ ci man waaye am na fu mu nekkoon ci jotaay yoo xam te ni sëriñ bi yàlla jox na ko ñeent fukki jinne yoo xam te ni kenn ku ci nekk am nga ñeent fukki man junj nag doy na borom xel am na ci njabootam ñoo xam ne dañoo jaboot axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain te loolu tamit ku ma laaj ma wax la fa nga ko bind wallahu taala